bo xolé aduna bi ci jamono bu ñu toll ni amna lu toll ci 7,7 milliards ci ay nit waye ma xam nga nit yoy fuñ juggé ci adama ak ci aw bien sûr waye ma xam nga tamit adama ak aw fiñ juggé manam ma xam nga ñël bénu aduna ci bopam bala dara di am bala dara di am yalla rek mo fi nekkon mom mo ñëk té amul fu mu doré yalla lu mu ñëk sax moy turun manam sésu pour mu togaat ba ci kanam musaq khalima ci la yalla waxe khalima bindal khalima ne ko la lay bind mu ne ko bindal lepp lu am ak luy am bakere muy jeex bindal lepp khalima bindal lepp yalla togal lu toll ci fukki tuni at muy soko sax jurom ñaari asaman jurom ñaari souf montagne geejgi jant bi wer bi bitte wi ak planete yi asaman ak souf yi nak yalla mon ko sax ci jurom ben fan rek yalla bimu defé lolu ba paré c'est la saké ay jinné fi ci aduna waye jinné yoy nekku ñu won ay jinné yu bax lu bon rek lañ daan def di yakati aduna di tour deret ba malaakai sax dañ doon ñew di len door di len tak di len tecc ay il après jinné yoy c'est la yalla djublo ci défar mindeef bu bes malaakai tamit bëggoon nañ xam ba xam mindeef bobu comme ni jinné rek lay def di yakati di rayé c'est la malaakai né yalla bu féké da nga bëgg mindeef bu lay jaamu ñun malaakai ñong koy def lu tax sax benen mindeef buy def comme ni jinné rek nga xamantene baxuñu si la len yalla tonto ne len li wor ba wor xamna li ngeen xamul malaaka yi xamuñu won ni si mindeef yo yalla di defar dina am ay yonenti ay waliyu ñi tayli sen bakkan ngir mom ñi ko bëgg mindeef bu bes tax mo ngi tuddu mam adama yalla bi mi defar adama dafa yoni ben malaaka ci aduna pour mu andil ko bepp xéetu suuf biñu dajalé suuf yoy amono suuf su wéx suuf su ñuul suuf su xonk suuf su zone suuf yoyu lañu bokk la tax doomu adamay ndrowuñu ñi xees ñi ñuul ñi xonk ñi zone ñi bax ñi soxor suñu mam adama nak ñong ko sak ak suuf ci jour aljuma biñ tole ndox ci suuf si ci la nekké ban nek na ban lu yag ban bi di gëna tal xetu ban bi tamit changer après mu melni comme xottu ci bir amul dara non lañ défaré suñu mam adama dessna lu yag ci melokan bobu sans dundu malaake dañ ko don xol di jaxle nan kan moy mindeef bi bu pare na lay mel même iblis sax da ko don weur di duggu ci biram di gennat di ko xol ak titange ba pare jeppiko iblis da no wax malaake ni len bu len jaxle ki xotula amul dara ci bir te suñu borom mom melu nonu te buñ mako meye dina ko yak iblis mo ngi tekkou adama avant sax adama di commencer dundu malaake mom ñongi xaar rek si la len yalla digale nañ su jotal adama su afé ru ci mom nan la yalla di defé ru ci adama après la moy xew jaar jaaru doomu adama li mo nekkon partie 1 bi ba benen yoon ñu ñew ci partie 2 bi inshallah wassalam.